asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakatu yéen mbokki talibé yi noo di reseeti nun waa Touba Djidda 24 ci émission bu rëy bu mag bi ñu leen defal ci jëleen nuyu nag ci jëleen siyaare di jiital nag ci nuyoo bi sëriñ Mouhamadou Mountakha Mbacké mu sëriñ Bassirou mu Khadimou Rassoul mi fi nekkal sëriñ Touba di ñaan yàlla may ko fanu gudd may ko wér ba lépp lu mu naan baal lu mu yéene ci woonu sëñ tooy rek màggale ko darajee Xaadimu Rasuul na mën nañ leen loolu nag dañu jóg ci di leen waxtaane ndax émission mag bu rëy bii nu bokk nga xam ne ñoo ko bokk à travers le monde entier nga xam ni Afrique Asie Europe partout dans le monde entier ñëpp ay téléphoné di wax seen contenté ak seen mbégte ci émission bu rëy bi sunu xol sedd ci yéen lool ñu leen di ñaanal suñu kàddu fekk leen ci jàmm ci sàkku nag ci yéen ngeen di ñu ñaanal yàlla may nu fa lu gudd ak wér ba lépp lu naal rek bëgg ko wax ci lu baax bëgg koo jëf ci lu baax ci émission bi rek yàlla ak yonte jëme sëñ Bamba di saare sëñ Abo Mbacké mi fi nekkal maam sëñ Fallu Mbacké Xaadimu Rasuul di saare nag Cheikh bi Foto Mbacké taalib bu mag bi di jëwriñ ci kër sëñ Fallu di ko saare bu baax a baax di ñaan yàlla suñu kàddu fekk ko ci jàmm c'est saare rakam ju baax ji sëñ Mamour Mbacké mu sëñ Fallu yàlla gën a yéenam ci yoonu sëñ Bamba xam ngeen ni tey jii nag danoo ju màggalu jàmbaar màggalu gaynde ak njaloore di kenn ci waa kër maam borom Tuubaa yi muy Cheikh Abdou Lahad Mbacké Xaadimu Rasuul jàmbari lislaam bi tey ci moom lañ bëgg a waxtaan léegi xëy ni du xëy ci benn émission sax baa ñaari émission baa ñetti émission ceet kenn du ko xam waaye nag ci dëgg-dëgg ñu dawal suñu yéene jéem a waxtaan ci moom di siyaare nag ki ko fi nekkal muy sëñ Sidil Mokhtar yal na ko yàlla may fanu gudd may ko wér may ko wérlee ci siyaare nag rakam ñu baax ji sëñ Moustapha Mbacké ma ca 30 ba di ñaan yàlla may ko fanu gudd ak wér ak wérlee di siyaare sëñ Mouhamadan Mbacké HLM di jëwriñ ci kër gi di porte-parole kër gi di waaju baax di kuy liggéeyal sëñ Bamba liggéey boo xam ne am na fu mu tàmbalee fu yem boo xam ne ca dëgg-dëgg boo demee du tëju du nëbbu du làq du gantu ca mbedd meere añee falee reere falee ndekkee du tëju mukk kooku mooy sëñ Mouhamadan di jëwriñ cey fàttaliku nag sëriñ Saliou Mbacké ibnu Cheikh Abdou Mbacké ibnu Khadimu Rasuul daaw mi ngi fi woon waaye yàlla lu mu dogal jàmm mënu ca dara tey jii ma nga ca maamam yàlla na ci Cheikh Rasulullaay ak maam Khadimu Rasuul di ñaan yàlla may ko fan gudd may ko wér ak wérlee cey saari ki ko fi nekkal nag di Cheikh Abdou Lahad mu soxna maam Fatim Mbacké mu sëñ Saliou mu Khadimu Rasuul di leen siyaare bu baax nag ci siyaare jëmm ju baax ju am maanaam lool ñu ko wax Cheikh Abdou Lahad Gueye doomu Alaaji Cheikh Gueye di PDG Ndindi automobile en face Cheikh yi na kanji ku bëgg oto baax baax markin baax demal fa demal seet Cheikh Abdou Mbacké ñu ko siyaare bu baax ci siyaare Alaaji Abdou Ñaan Lion Ford de Khadimu Rasuul di jàmbaar di kenn ci yoonu sëñ Bamba yi ñu ngi koy siyaare bu baax a baax fàttewul ma ko du Diop di taalibe Sëriñ Bamba di Mehmet Diop ak Soxna Ndeye Coumba Diop si kaa bi koy siyaare baax siyaare bokk siyaare bi yëpp Pape bala noo sori di lekk temps bi danoo jëm ci ku baax koo xay ni mooy yokk Touba li mu def ci réew mi boo ko doon wax fi ngay fanaan ndax jëfam ku xool gis ku déglu dégg boo tegee sa baar am nga foto sa baar kooku mooy sa baar Mbacké jàmbar islam waxaan na ni diggante def ak jëndi ko ci suñu bàkkante rek du sëñ Abdou Lahad dama def rek ba mu bàyyi waaye kooku yaakaar naa ne yaakaar ni sëriñ Tuubaa amante moom ku ñëw jamono da nga xam ne àggale na ko de ndax sëñ Bamba yaakaar am du naax saa yi de kon Pape tey ñu ngi jox ko nuyoo di la laaj nag ndax soxna Marema Jaxate ak Soxna Fol Jaxate ñoo bokk ndey ak baay soxna Marema Jaxate moo mel ni Cheikh Abdou Lahad ak sëñ Soxna Fol Jaxate moo mel ni Cheikh Saliou Mbacké Khadimu Rasuul yaakaar jaam ñi tey la waaye nag tey de waxtaan ci sëñ Abdou Lahad li mu def ci réew mi lu jar a waxtaane kon su bisam ñëwee taalibe Sëriñ Tuubaa yëpp war na noo fabu jàngal Xuraan wàccee kaamir toogi berde di def lu baax tere nit ñi ndax moom ayoo na ko ndax loolu yaakaar naa ne yoon mu fu àgg rek sëñ Abdou Lahad la Papa Lo Mboup loo xam ci sëñ Abdou Lahad
waaw mboolem murid yi dellusi na di sant yàlla rabbana moom ki ma wàcc àdduna jébbal ma Seex Saaliw bismillaahi yéen murid ci laay dalee samay waxeen ci laay dalee samay jëfin ak barke Seex Saaliw man sant yàlla war na ma moom mi ma bind boole ma ci giiru banni aadama boole ti ma ak Seex Saaliw man Pape Mboup géwélu Serigne Saaliw jàppande woon na sunu borom mu def ma mbaam mu am borom may root di jaaye pan juróom te duñu jox Seex Saaliw a'uuzu billaahi mina seytaani rajim bismillaahi rahmaani rahiim wa inni u'iizuha bika wa suriyataha mina seytaani rajim rabbi a'uuzu bika min hamasaati sayaatiin wa a'uuzu bika rabbi ay yahduruun alhamdulillahi wa salla abada ala lasi bihi lana huda abada asalaamaaleykum mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaare bu baax tey am mbégte ak contentement bu rëy dellusiwaat ak yéen ci seen émission bu mag bii ci dëkk bu mag bii muy site bu mag bii di Ndindy 24 di jiital ci nuyoo bu Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké di ñaan yàlla guddal fanam te wéral ko ba liggéeyu maam bii mu yor mu eggale ko ak sagoom ak fu mu ko bëgg eggale ci barkeb Seydina Muhammad di toftal Cheikh Mouhamadou Jëmb Fall xalif général kullu Baay Fall di ñaan moom it yàlla dubbu ko kàttan mooy ko fanu gudd ak wér ba liggéey bi mu bëgg a liggéeyal maamam Cheikh Ibrahima Fall mu eggale ko ak mboolem Baay Fall yi mu ko àndal di nuyu nag mbokki téléspectateurs yi ñii bi nga xam ne ñooy wettali ko site bu mag bii di Ndindy 24 di leen wax ne El Hadj Mor Dior Mbuub maa ngi leen nuyu yow sama baay te di la ñaanal yàlla guddal sa fan te wéral la di la wax ni yaay sama dëgër laay yaay sama xel yaay sama lépp kon Mbuub loo fi gën a yàgg rek muy gën a am solo maa ngi lay béggee bu baax a baax waaye di nuyu nag xalifa Serigne Saliou muy Serigne Cheikh Saliou di ñaan yàlla guddal fanam te wéral ko di ci toftal Serigne Sidi moom Cheikh Abdoul Ahad Mbacké mi ñuy waxtaane tey gaynde ak njolloor gi di nuyu sama Serigne Cheikh Abdoul Ahad Mbacké njurul mi nga xamante nii moo toog toogaayu Serigne Saliou njurul mu Cheikh Abdoul Ahad di ñaan yàlla guddal fanam te wéral ko ñoo ngi ñaan ci barkeb Serigne Touba yàlla defal ñu ak dégg akuk topp El Hadji Mor noonu laa nuyoo tey ragal naan nag tey jii waxtaan wi dana neex ndax ki ni waxtaane moo toll noonu bis du rëy borom lay tollool kenn ku ci nekk ni nga toll ñu la si bis du toll Cheikh Abdoul Ahad jàmbaari lislaam ja bi nga xëy ni boo ñëwee Tuubaa Mbàkke li mu fa def ko xool gis ko déglu dégg daayira kay boo fa taxawee sa yaram day daw boo xoolee ko jumaa gi sa yaram daw boo xoolee lamp yi jëm jumaa gi sa yaram day daw boo xoolee ni def bar bu sëñ Bamba sa yaram day daw kër mag moom moo ko fi def hôpital bi moo ko fi def ndaamaatu moo ko fi def ku wax mu faj la ku bëgg soxna mu wutal la soxna ku yàlla dogal nga bàyyi ko rek ci jamono boo fi nekk boo fi jógee la war sa diggante ak moom di ko def ku jub Cheikh Abdoul Ahad bi mu liggéey Tuubaa Mbàkke lépp loo xam ne yàlla bëgg ko yonti bëgg ko suñu Tuubaa bëgg ko lislaam bëgg ko da ko jële Tuubaa moo fa jëlee Sampagne moo fa jëlee Jiin moo fa jëlee Passif moo fa jëlee Petit Lix moo fa jëlee Grand Lix moo fa jëlee ordinaire moo fa jëlee cigarette ak bastos manola sob filtré gauloise Craven Saint-Maurice lépp loo xam ne lam bëgg ko rek fi am ko moo ko ñëw ci dëkk bi jigéen ñi sax mu ne jigéen ñetti junni kooku Cheikh Abdoul Ahad ko fi def de jële fi lépp loo xam ne neexul yàlla neexul yontu neexul suñu toog ba ko fi jëlee moo fa jëlee tama moo fa jëlee sabar moo fa jëlee tëgg moo fa jëlee tox moo fa jëlee naan lépp loo xam ne yi bëgg yàlla bëgg ko yontu bëgg ko suñu toog bëgg Cheikh Abdoul Ahad moo ko fi jëlee kooku mooy jàmbar islam bi ragal naa ni kër moom nga ne àdduna ci njaareem maam Xaadimu Rasuul wax ni gan gi maam tey jéem naa ci moom yaakaar jot tasul de déedéet kër ak mbedd njaareem yëpp foo jaar dañ koo teg ci boppa ceeb yombul sëñ bi di bernde ñu tàngal kafe yi di xëy laataay yi di duusu xasida yi di bernde ci kooku mooy Cheikh Abdoul Ahad Mbacké jàmbar islam ndegam nag noonu taalibe sëñ Bamba yi sëñ Tuubaa la nu yaakaar ngi gan dikk sëriñ bi wax ni gan jéem naa ci moom yaakaar jooju yaakaar nag tey bisam moo des nag ci lañ jox taane ñu ngi siyaare nag ayot Ndey Maram Diop di doomi Ameth Mbend di soxna ci Sangoone Sall dëkk Golf Fichir di officiel auditeur ñu ngi koy siyaare di siyaare nag waa diaspora bi fàttewuñu kenn Saliou Thiam ci Guinée Kanté El Hadj Babacar Thiam Ndey Norvège ayot Fatouma ñu ngi siyaare képp ku naan ashhadu an laa ilaaha illallaah ashhadu anna Muhammadan rasuulullaah ñu ngi lay siyaare di siyaare suñu mbokk siyaare Pape kan mooy sëñ Abdoul Ahad
fu mu gënee àdduna ak keroog la xewoon ci moom. waaw El Hadj Mor Dior Mboup sama baay laaj nga ma laaj boo xamante ni kontaan naa ci lool ndax suñu waxee kan mooy Cheikh Abdou Lahad ñëpp xam ni mooy yoonu murit waaye suñu waxee kan mooy Cheikh Abdou Lahad ñëpp xam ni mooy ku dëgg woon ka ku ñàkkoon ay caaxaan mooy ka liggéeyal Serigne Touba te suñu ko waxee da nga xam ni mooy Sénégal gépp nag xam ngeen ni mënuloo waxtaan nit te waxtaanoo ci taarixam démb kon dañuy dugg ci nga xamante ni ñooy maami Cheikh Abdou Lahad ci wàllu baayam ndax maam maaram mooy maamam. Pape bala ngaa jàllale nag yow siyaare sëñ Modou Lo Ngabou borom Safinatoul Aman du ko siyaare bu baax di siyaare soxnaam may daaru ak waa kër ga waaye nag di beral spécialement nuyoo soxna su Mbàkke mu Cheikh Amadou Moustapha Mbàkke mu Xaadimu Rasuul di soxna sëñ Modou Lo Ngabou nekk Ngabou lépp loo xëy nii soxna mbenn bëgg nekk Ngabou mu ne fa di ko liggéey ba tax ñu ngi koy siyaare bu baax doguma yàlla bu la daw yàlla bu la jax bokk. maam maaram mooy maamam waaye damay romb maam maaram dem ba ca kaw ndax alaaji Seex Mbàkke seen maam moo gàddaayoon Fuuta Toora ñëw Jolof ñenn ci ay mbokkam dañoo dem Mauritanie jàngi xam-xam ñenn ci ay mbokkam dem ci réewi arab yi moom alaaji Seex Mbàkke mu gàddaayoon Fuuta Toora ñëw Jolof wàcc ci dëkk bu naan Ngéeneen nekk fa nag di fa jàngal alxuraan ak di bay di sàkk dund bu leew ci bay nit ñi jógee fu ne di ko fa fekk mu di leen jàngal alxuraan di leen jàngal xam-xam di leen tarbiya di leen tarqiya di dimbali nit ñi ci seen borom di leen ko xamal te di leen labiré ci seen diine waaye su nga Ngéeneen googu fa la suñu maam Balla mu mag mi nga xamante nii moo jur maam maaram ñu naan ko Muhammadul Xayri Muhammadul Habibillah fa la tuxoo daa di dem ñangeen ca gébbal xam ngeen ni la ca maam sete koy jël ba yowmal xiyaam alaaji Seex Mbàkke ma gaa daani Fuuta Toora maamam la mu nekkee woon Ngéeneen rek moom la maam Balla mu mag mi jur maam maaram nekkee ñangeen ca gébbal di fa jàngale alxuraan moom it tamit di bay di sàkk dund bu leew ci bay ñi jóge fu ne di ko fa fekk mu nekkoon ku dëgër ak na mel mu nekkoon ku nu melaloon ci ak wilaaya moom Habibillah moomu jub kocc ba buur ba fa nekkoon sax di bërgël ma fenti ñang gis ko doyloo ko lool aw doxinam neex ko mu may ko rakkam aram ñang moomu nag moo jur suñu maam maaram Muhammadul Xayri waaye maam maaram tuddul maam maaram cosaanu réew mi day buñ tuddee nit tudd waajuram wu jigéen di ko dàkkantale mi ngi mel ni ñu ne maam Maxtaar Ndumbe Jóob ca kokki Ndumbe ja ngay dégg ca tur wa waajuram wu jigéen moo tudd Ndumbe wala nga ni ma Ndumbe ma bokk ak Maxtaar Ndumbe ndey ak baay Ndumbe Sekk mooy ndeyam moo tax ñu naan ko ma Ndumbe loolu waral ñu naan maam maaram waaye maam maaram tuddul maam maaram Muhammadul Xayri la tudd maam maaram moomu nag bi mu demee jàngi alxuraan ci daare maama Samba Thiam ci Caaminug Jolof ba mokkal ñibbisi dajanteeg maam Maxtaar Ndumbe demoon Njagana ga ca gànnaar jàngi fa grammaire arabe di naxwu di xam-xam boo xam ne amul woon ci réew mi bi mu ñëwee mag ñëpp dañoo bàyyi seen i dëkk dem fekk ji ko kokki di jàngi grammaire arabe boobu di naxwu maam maaram Mbàkke bàyyi ko Mbàkke bari dem fa ba mu jàngal ko ba noppi daal di ñaanal mag ña daa leen wax ni barke kokki ak coow la topp na maar bi ku bëgg barke toppi ko ñaan naa lu baax sax dàq kokki ñaan naa lu baax sama njaboot gu bokk ci waaye barkeb kokki ak coow la moom topp na maaram te moo boo xoolee maam maaram ñi mu sëtoo nga xam ni topp na maaram daan ni ko nag mu ñibbisi bi maam maaram ñibbisee la sanc dëkk boppam tudd ko Mbàkke saa ñànk daa denc doomu nijaayam Awa Ñang am ci Ibrahima Awa Ñang ak Absa Mbàkke soxna Mbàkke Ibrahima Awa Ñang moo jur soxna Anta Njaay mu jur si Anta borom Daaru Salaam ak Gaawan maami soxna May mi ñu dénk Sëriñ Modou Lo Ngabou yaay Sëriñ Moustapha Lo daa di denc Farimata Seck am ci Ahmadou Farimata ak Ibra Farimata ak Ceerno Farimata Ahmadou Farimata moo jur Mati Mbàkke mu jur Ousmane Si ñu dénk ko maam faa wadde li mu am Sëriñ Alaaji Malick bàyyi Sëriñ Babacar naka noonu maam maaram daa dem dencaat musoo bi jël fa soxna Buso am ci Ahmadou soxna Buso Sayer soxna Buso daa di dem daa di denc ku naan soxna Mbay Mbayeen Cës di la dem jël fa soxna Mbay am ci ma Abdu soxna Mbay naka noonu ki mujj denc muy soxna Aysa Kan kooku am na fa fukki bant waaye fukki bant yëpp ñëpp a teel a làqu ci seenu ndaw ba mu des kenn muy maam Balla Aysa ma ca ngay
maam Balla Aysa Maca Ngay moomu nag moo déggee ñuy way Mbàkke Mbàkke naan leen Balla Aysa buri Aysa moomu ngay dégg ci biir maam Balla Aysa soxna Aysa kan moomu la moo jur maam Balla Aysa Maca Ngay maam Balla Aysa Maca Ngay nag moom moo dem denc soxna Anta Kan mum saliloo mum damburi Samba mum Balla Mbërgu mum Mbërgu Sine Bagay mum Demba Maxtaar mum Maxtaarum Ndaam ak Omarum Ndaam bokk ndey ak baay mu am ci Xaali Mor Anta Sali ak si Abdou Khadir ak Sëriñ Mbàkke Kajoor Xaali Mor Anta Sali moom moo denc soxna Jaariyatullaahi maam Jaara aswaaloo ko jur ndumbe daano ndumbe ñang awa digg Camara Marema Diop Samba Ayib Diop ca kokki mi leer gi baawane njokk ba mag am ci nag Xaadim borom jumaa ji ke waral mbir mi kookoy njaag Ahmadu borom jaam ñi Sëriñ Tuubaa suñu yaakaar yi adduna ilaaxira seeb laat nag xam ngeen nit lu waay gàtt dégg-dégg Xaadim borom jumaa ji mooy wajuróom bu góor kon noonu la juddoo ci néegu wajuróom bu góor seeb laat waaye xam ngeen ni ku am néegu wajuru góor am nga néegu wajuru jigéen seeb laat juddu ba dafa rëy ndax xam nga am na ku naan Omar Kaba Jaxate ñi sant Jaxate ñi ëpp mooy seen maam Omar Kaba Jaxate moomu nag moo jur Moussa Farimata mu jur Lamine Yoro mu jur Yéri Tàkko Caam mu jur Alsaan Kumbam Sëgg Alsaan Kumbam Sëgg jéey moom moo jur Baaba Dikk Xëri Njaay mu jur Masata Baaba mu jur Njambe Baaba mu jur Masata Binta mu jur maam Ahmadou Kala Ahmadou Kala moom moo jur Mamadou Assa Jaxate Mamadou Assa Jaxate la ñu dénkoon soxna Jeng si leen libaas ñi géewalee way naan soxna Jeng si leen libaas ak joor si leen libaas ak fat si leen libaas ma paate ndumbe jeng càmmuñel ku ma daaru ma paateeg ma ñaaw soxna Jeng si leen libaas moom mi ngi ko dencee da cee am juróom benni doom am ci sëriñ Amsatu Jaxate mi Sëriñ Tuubaa seexaloon moo jàngal si Abdou Lahat mi ñu waxtaane tey am ci sëriñ Abdourahmane Jaxate moo jur soxna Mati Jaxate mu jur sëriñ Moustapha Saliou soxna Bintu Jaxate mu jur sëriñ Moustapha Saliou ak soxna Waalo sa xarit ak soxna moomi waaye mu teg ca soxna Marema Jaxate mi meññi si Abdou Lahat mi ñu waxtaane ak soxna Faat Jaxate ak soxna Aysatu Jaxate ak sëriñ Balla Jaxate ak sëriñ Mbàkke Jaxate soxna Marema Jaxate lu waaye gàtt dégg-dégg xam nga ni moom lañ dénk Xaadim borom jumaa ji Sëriñ Tuubaa borom jàkkee géej gi mu am ci si Abdou Lahat Mbàkke Gaynde Njoloor gi ñu waxtaane tey waaw borom weer wi bàyyi soxna may laat mu baax mi faj soxla di miskin yaay Saliou Jaxate mu baax mi waaw waaye si Abdou Lahat ko noonu la juddoo waaye Sëriñ Bamba bi mu jugee ci géej gi 11 novembre 1902 dafa woo maam Ceerno Ndaamal Daaru mu ñëw mu jox ko alal ne ko Ceerno sama borom subhaanahu wa taala dafa maa digal koo xamante ni juróom-ñaari maamam kenn mësu see lekk riba dañuy bay di ko dundee gëm nañ suñu borom gëm ab yeneen toom nangoo liggéey di ko dundee gëm nañ téere suñu borom bi alxuraan la ñuy dundee njaboot googee ci laa soxla koo xamante ni ci laa war a liggéeyal sama borom ci laa war a am ay doom yoo xamante ni ñoo war a atte jamono maam Ceerno wër na penku wër sow wër bët Saalum ak gànnaar gisu ko waaye bi mu demee Mewnu Jaxate ca kër Mamadou Assa Jaxate fa la fekk loolu mu bëgg bi mu waxee ak Mamadou Assa Jaxate nag Mamadou Assa Jaxate dafa daanu ab jël daal di joxe ñëpp addiya daan ne ko ñu góor ñi di leen jël liggéeyloo leen tarbiye leen tarxiye leen ñu jigéen ñi na leen jël kum ci bëgg a dëkkoo na ko dëkkoo boo déggee ñuy woy mbaakol yu naan leen mbaakol seen kër maam fa la Sëriñ Bamba xëy gont fa yónnee fa noonu la demee dafa njëkk a denc soxna Fat Jaxate am ci soxna Tayiretu ak sëñ Xaasim ak sëñ Saliou Mbàkke Fat Jaxate yaakaar yi adduna ilaaxira daal di denc soxna Marema Jaxate am ci Abdou Lahat Gaynde Njoloor gi mi ñu borom tubaabeleel mi ñuy waxtaane maami sëriñ Laat Njurul sama sëriñ bàyyi sëriñ Mamadou mu baax mi ak sëriñ Sooy bu mi ci pencum boppam mi ci dongay boppam mi ci daare boppam mi bàyyi sëriñ Abdou Samad bu mu sëriñ Sooy bu sama baay sama xarit maa ngi koy nuyu di ko siyaare ak sëñ Cheikh Sey mi nekk ajortu maam Xëri Mbàkke mu baax mi waaw yaay bali ñooñu la ci am daal di sëriñ Touba nag xam nga si Abdou Lahat nag ni mu juddoo si Abdou Lahat mi ngi juddu bisu altine ñaar fukki fan ak ñett ci weeru kori ci atum junni ak ñetti téeméer ak fanweer ak ñaar ci gàddaay yonent bi fële ca Buqaatul Mubaarak ci Njaaréem yemoog lundi 14 septembre 1914 lundi 14 septembre 1914 ca résidence surveillée keroog bi mu ganee jamono bi nu ko waxee Serigne Touba keroog Serigne Touba kontaan na ba daal di wax ni sama doom ji am naa ci moom yaakaar sama gan gi am naa ci moom yaakaar te yaakaaru Serigne Touba du yàkkee ko El Hadj Mor émission bi mënoon naa yem foofu ndax Serigne Touba lu mu bëgg yàlla def ko lu mu wax yàlla def ko lu mu xalaat yàlla def ko mu am gan wax ni gan gi am naa ci moom yaakaar kon
sëñ Abdou Lahad mënu woon a ñàkk a mel nii mu mel mënu woon a ñàkk a dëggu mënu woon a ñàkk a nekk la bâtisseur mënu woon a ñàkk caaxaan ndax yaakaari sëñ Touba ji sëñ Touba am ci moom du tas. ah alaaji Papa Lo moom nag wax nga dëgg yaakaar ji du tas waaye nag 1927 ba nu maam Xaadimu Rasuul wane ginnaaw ba léegi Cheikh Modou Moustapha toog ba 1945 xalifa sëñ Touba fi mas a toog rek sëñ daal dàqare sa ngërëm wallaay ku fi mas a nekk sëriñ Touba rek topp na la tarbiye la ba lim bëgg ci moom ba gërëmam te sëñ Modou Moustapha Mbacké ba ci sax Saliou Mbacké ku fi mas a jaar rek di liggéey sëñ Bamba rek sëñ daal am na sa ngërëm kon kooku bisam du tuut ñu ngi woo taalibe yi ni ko sëñ bi diglee jaamu yàlla jàngal Alxuraan bernde dimbalee ndax ni mu amul ndigal képp ku naa ashhadu an laa ilaaha illallaah ashhadu anna Muhammadan rasulullaah rek yaakaar Sëriñ Tuubaa ci digul sëñ Muntaxa Mbàkke géew yi waaye Pape loolu nga wax Cheikh Abdou Lahad day kenn ci yoonu murit moo boole Cheikh yi yokkaat dëkk bi dëkk fi parcelle joxe ko te li dëkk bi bënn fi forage di dimbali miskin yi di joxam pep ku faatu mu dëj la ku gane àdduna mu ngénte la ku am problème boo ñëwee boo déggee coono trans mu tax mu dimbali la lépp lu di caaxaan mu jël ko teg côté kooku may jàmbari lam ci Abdou Lahad bi doxtal lay di bàyyi bi sa maa mi sal si mi nga xam ne ma dëkk mi dimbali miskin yi girim yeeg bàyyi ñu ko caare nag bu baax a baax fii les auditeurs yu baax yi yuy si li 24 yàlla fakki jàmm di leen wax ne naman na leen yéen ñëpp di saare sëñ Moussa Mbacké mu sëñ Mamour Mbacké mu sëñ Fallou mu Xaadimu Rasuul di saare Alaaji Abdou ñaan ca Ndakaaru di kenn ci taalibe Sëriñ Tuubaa yi Pape loo xam ci sëñ Abdou Lahad waaye Laaji Mor Sëñ Abdou Lahad noonu la gënee jamono ca Njaaréem waaye bi mu gënee jamono bi nu ko waxee Serigne Touba dafa kontaan nee naa la ba génne xes dëgg fusti bi sarafil hasanaat jox ko mag ñi ne leen ñu di ko jàng dëgg la ba noppi wax ni am naa ci moom yaakaar ba Serigne Touba bisu ayu bis ba dellusee ñu wax ko Serigne Touba mu ne nanu ko tuddee Abdoul Ahad di tur woo xamante ne nii Serigne Touba nee na si Abdoul Ahad moo ko njëkk a tudd ci àdduna waaw man de keroog laa ko mos a man de booba laa ko mos a dégg xam nga yàlla bi muy may Yaxya Sakariya dafa ne ko inna nubasiruka bi xulaamin tur wi doom ji ma lay may tur wi muy tudd moo ko njëkk a tudd ci àdduna si waaye si Abdoul Ahad nag tur woowu mu tudd moom moo ko njëkk a tudd ci àdduna waaye Serigne Touba yëmu ca waxul moo ko njëkk a tudd ci àdduna dani ku mën tur wi sa yaram araam na sa war yow doo lakk moo waraloon njàngum Abdoul Ahad mu metti ma ca Njaaréem mag ñi kenn ku nekk naan diglu ma ba xam mokkal naa diglu ma ba xam mokkal naa naan Abdoul Ahad Abdoul Ahad Abdoul Ahad looloo ko waraloon loolu ginnaaw bi nag Serigne Bara amut la mi ci wilaaya gi Serigne Abdou Aziz Mbaye géewlu Serigne Bara bi mu déggee loolu dafa wax ni man de sama doomi baay ji mi nga xam ne daa gën a jamono sama baay ni am naa ci moom yaakaar yàlla na ma yàlla mayaat doom ju góor ba ma tudde ko bi mu amee doom ju góor nag daal di ko tudd Sëñ Abdou Lahad te booba Sëñ Abdou Lahad juróom benni weer la am moo tax Serigne Bassirou Bara Sëñ Abdou Lahad daan na ko wax naan ko sa baay ma njëkk a defal ñeent sa baay ma njëkk a tudde doom sa baay ma njëkk a bindal téere bu ma takk sa baay moo ma njëkk a may yére bu ma sol sa baay ma njëkk a may dalli bot sëñ Cheikh Mamadou Lamine Bara Serigne Abdou Aziz Mbaye géwlu Sëñ Bara bi mu dul Sëñ Abdou Lahad doom Sëñ Abdou Lahad juróom benni weer la am Sëñ Bara am na doom yu mag Sëñ Abdou Lahad alaaji Papa loo wax dëgg kooku mooy bàyyi sëñ Cheikh Mathi Lay di waajuru sëñ Cheikh Bara Mathi Lay mi tax ma taaf Kaaba ga bàyyi Fallu Mbàkke kooku du ma ko fàtte mukk baal di tukki ceet sëñ Abdou Lahad yàlla dimbali woon ko nag mu dajeek borom mu dajeek ku baax ku am njariñ mu saadeex ku bëgg Serigne Touba muy alaaji Babacar Kébé di jugo Kébé alaaji Babacar Njugo ñoom ñaar du noonu ñaar kenn lañu woon soldaaru Serigne Touba bi soldaaru Serigne Bamba daa xamal ni daa xamal ni kii mooy doomi Serigne Bamba mooy xudusaan ma dal ko ñàpp premier milliardaire Cheikh Ahmadoul Khadim premier milliardaire Khadim Rasul alaaji Babacar Kébé bàyyi ayortu moom Kébé duma ko bàyyee wax laxa saa yu takk ndigam takk ndooma nekk Baye Fall nekk Baye Fall du sol dal dimbali miskin yi girim yi kooku duma ko fàtte ngalam nga ca Dakar ku ne xam na ko alaaji Babacar Kébé duma ko fàtte mukk 4 cardinaux yi nekk Touba muy est le nord et le sud fu ci nekk ñu ko am na fa kër alaaji Babacar Kébé Mouride Sadikh fu ne am na fa télé fu ne am na fa forage kooku nag mooy waajur
ci ajartu maram janga ajartu moom i kay bu mbaax mi nga xëy ni fu ma toll di ko fa saane di ko joobee nga xëy ni ba ki dem ba tey mi ngi ci dëkk bi di wër waa kër seen daat ba kay di def traag ci màggal gi kooku nag Pape daa tudd rek Cheikh Abdoulaye sama xel def ci njóoke bi moo tax ma jël soit waaye sëñ Abdou Mbacké ci li ñuy jël soit ko kenn du ko fàtte bàyyi sëñ Makhtar Mbacké bàyyi sëñ Moustapha mi xam ne ma caat mi doom yi sax na am te dem di nit ku baax di yaru di dara sëñ Tuubaa di ko xay ni bisimilah ñëwaatoon fam ne du bouché di lancé bàyyi sëñ Moustapha ma sa sant ba bàyyi sëñ Modou Mbacké sama xarit bu baax bi kooku nag lay basaay tey waaw El Hadji Mor xam nga ni ku tudd Cheikh Abdou Lahad mënoo ñàkk a tudd El Hadji Ndiouga Kébé ndax yàlla suñu borom subhanahu wa taala moo leen boole woon muy murid sadix waaye El Hadji Babacar Kébé Ndiouga la mu liggéeyal Serigne Touba ba tey jii ñi ñaa ngi ci teg bët ndax forage yi El Hadji Babacar Kébé Ndiouga gadrong bi El Hadji Babacar Kébé Ndiouga lamp yi El Hadji Babacar Kébé Ndiouga bàyyi ajaratu moomi Kébé asta binta aram joor mbaalu asta binta El Hadji Babacar Kébé Ndiouga mooy premier milliardaire Cheikhul Khadim bu nangoo takk ndigg takk ndomba nekk Baye Fall waaye nag jigéen la ko yàlla fay de ajaratu moomi Kébé mboolem lu El Hadji Babacar Kébé Ndiouga daan def mi ngi koy def bu bàyyam del si waatoon jamono moom la defub nawle juddu bu rëy nag ndax nee naa la moo bokk ak waa réew mi bokk ak waa Touba bokk ak waa Tiwaawan ajaratu Maram Jeng Sall la yaayam tudd Fatou Cissé Assou Ndiaye soxna wele alfaama yoro kon moo bokk ak waa réew mi waaye dañuy ñëwaat Cheikh Abdou Lahad Marema Jaxate moo waral bis bi ndax nee naa la Cheikh Abdou Lahad Marema Jaxate bi mu ganee jamono ba Serigne Bara moomu tuddee ko doom bi mu matee dal jàng alxuraan Serigne Touba ko dalal jàng ci loxo boppam ci atum 1920 fekk mu am juróom-benni at ginnaaw bi la wóolu nijaayam Serigne Amsatou Jaxate daal ni ko dama leen di jox sama doom yi muy Serigne Saliou Serigne Sohaibou ak Cheikh Abdou Lahad Marema Jaxate gaynde njollar gii ñu waxtaane ak Serigne Abdou Samad daal ni ko nag waaye Amsatou ñuy joxumale leen ngir aada mooy seen nijaay nga jarbaat nijaayam war na ko yor ndax loolu aada la waaye Serigne Touba dana ko joxumale leen nga ngir aada dama leen jox ngir nga def alxuraan ci ñoom dama leen jox ngir nga tarbiyee leen li ma def ci yow nga def ko ci ñoom Serigne Amsatou Jaxate jël Cheikh Abdou Lahad ak ñam ko booleel Serigne Saliou ak Serigne Sohaibou ak Serigne Abdou Samad daal di indi Touba di leen jàngal ci daaraam ji Touba am na ku nekkoon ca daara ja ñu naan ko Serigne Alsane Jaxate moom la leen joxoon mu di leen jàngal waaye nag Serigne Touba dafa waxoon Serigne Amsatou Jaxate ne ko seen kaamil nañ fi àndandoo Cheikh Abdou Lahad bi muy bind kaamil Serigne Touba ngi fi waaye dañ doon xaar Serigne Saliou eggale ak Serigne Sohaibou ak Serigne Abdou Samad diggante bi Serigne Saliou di bind nag ci la 1927 xaadim bu doon jumaay Serigne Touba ñibbi àjjana ba kaamil Cheikh Abdou Lahad boobu Serigne Touba jotu koo gis waaye ginnaaw bi la Serigne Amsatou Jaxate dajale ñeenti kaamil yëpp dem fekk Cheikh Mamadou Moustapha ca tundoo di daal di ko koy jébbal daal ni ko lii la ma seen waajur wa digaloon ci ñoom ñu wat alxuraan ba mokkal ko bind ko te tey yaay Serigne Touba Modou Cheikh Abdou Lahad a ngi nii ak Serigne Saliou ak Serigne Sohaibou ak Serigne Abdou Samad seen kaamil yaa ngi nii Paa ba nga dëgg foofu kooku mooy Serigne Amsatou Jaxate mooy waajuru Serigne Cheikh Jaxate waaw Serigne Cheikh Jaxate nag mooy waajur Cheikh Abdou Lahad min dénkoon dëkk bi muy nit ku baax di gor di géer di nobul di sali bi Sëñ Bamba nuru tura nooma lool kooku mooy seen laal mooy seen laal Jaxate bàyyi am sa ak seen Saliou Jaxate sama xarit kooku ak sëñ Ebo mu baax mi di kenn ci seen dan di sunu mbokk di sunu sëriñ di sunu xarit kooku du leen fàtte Pape Cheikh Abdou Lahad dem Touba Belel toj ko jëmat fa ay garab liggéey fa jumaa Cheikh Abdou Lahad diiraa bi mu nekkee xëy sal de murit doom ji Sëñ Bamba jur nga ne ci dëkk yi nga ne ci réew mi sa dund moo ko yor jigéen di bar saxee ci njaareem moo yor seenum dund mooy fay courant ba mooy fay ndox ma moo leen di ko ci liére moo leen dimbali sëriñ Sëñ Tuubaa bu fi jógee yàlla na yeex la war ca moo ko ci def képp ko am gan daana boole ñaari fukki nit ba fukki teg juróom wute leen soxna wute leen kër tabaxa leen ko lim dimbali ci miskin du jeex diiraa mi fi nekkee lépp loo xam ne dañ ko indi ci turu Sëñ Tuubaa andil ko séddale lu ko waa kër Sëñ Tuubaa yi ba mu jeex musa lekk dara bàyyi yoonu mut musa lekk dara bàyyi Sëñ Tuubaa ak ngërëm nee woon Sëñ Saliou nee na moom sëñ daal woo leen mu nga ñëw mu ne duma leen bàyyi dara waaye daan bàyyi loo xam ne ba liggéey kilomètre ko nangu kooku mooy bàyyi soxna may soxna may laat yaay soxna may laat yaay Sëñ Saliou Mbàkke maam Serigne Cheikh Jaxate waaye El Hadji Mor Cheikh Abdou Lahad xajul ci juróomi émission waaw ndax gis nga biñ ko yóbboo tindoo di googu dafa nekk ñu joxaat ko Serigne Makhtar Dieng Guyaar mu di ko jàngal alxuraan ca tindoo di ginnaaw bi ñu delloosi ko Touba jox ko Serigne Abibou Mbacke imam
mu di ko jàng alxuraan ndax xam ngeen ne Sëriñ Tuubaa ku wax am naa ci moom yaakaar dañ ko war a waajal. waaw ndax yaakaar jee du tas topp ci ginnaaw magam rek takk ndigam jaay njuralem jënd ko taalibi doon ab Baay Faal moom Cheikh Abdou Lahad Marema Jaxate topp Serigne Fallou lu ko Serigne Fallou digal mu def lu mu tere mu bàyyi Cheikh Abdou Lahad yéex naa am ak kër Touba ngir ni moom ab dongab Serigne Touba la noppi jàng alxuraan ak dimbalee booy wër ku ko dëkkee woon mooy maami Serigne Abdou Lahad Mbacke njurul sama Serigne Cheikh Abdou Lahad Marema Jaxate loolu rek la dëkkee woon géwél yi da ngay dégg ñoo wax Cheikh Abdou Lahad yokk jumaa ji Cheikh Abdou Lahad daare kaamil Cheikh Abdou Lahad kër mag moom Cheikh Abdou Lahad miiri armeel Cheikh Abdou Lahad autoroute bi Cheikh Abdou Lahad Touba beleel Cheikh Abdou Lahad université Cheikh Abdou Lahad ki fa jëlee tux ak naan ak képp mbal bu romb jumaay Touba ji kooku Cheikh Abdou Lahad Marema Jaxate gaynde ak njolleet gi ñuy waxtaane tey la jóge fa nag dem Kajoor ndax Cheikh Moudou Moustapha mu Xaadimu Rasuul moo ko boole woon ak sëñ Mamadou Dieng Mbaraan ca Kaba Gueye diggante Kaba Gueye ca xaw Turangen Ngaaxaan Medina Njool réew moom mépp sëñ laata ko toj ba mu mag jëbaleen sëñ Bamba ñuy liggéey di sëñ Bamba lu liggéey def ko ci jumaay sëñ Bamba kooku sëñ laata moo ko def bi mu toogee dafa ne ku jub sa ndey liggéey na nit daa ñàkk jom ñu ne fu mu nekkoon ñu ne ci keppaaru Cheikh Abdou Lahad loolu mës am ci àdduna doo ko dégg de képp ku mu jur da nga nangoo liggéey da nga am dignité da nga am personnalité da nga xam sa bopp xam ban nit nga noppi jàng alxuraan dimbalee ngay liggéeyee képp koo xamante ni Cheikh Abdou Lahad mooy sa wajur wala mu yar la kon kooku mooy Cheikh Abdou Lahad Marema Jaxate sànq nee naa la xajut ci juróomi émission ndax gis nga bi mu nekkee Sëñ Fallu waajal na ko wax na ko mu sanc ay dëkk wax na ko mu dem sanc dëkk bu naan Daaru Rahman moom la njëkk a sanc ci àdduna ñu naan ko Daaru Naar ginnaaw bi mu sanc kàddu bàlloo ji ginnaaw bi mu sanc ba dem ñaan ci ayuk Sëñ Fallu ba 1989 ñëw ak Mbaraan 68 ñëw Sëñ Fallu ñibbi àjjana mu to sëñ 1945 sëñ Modou Moustapha mi mu topp ñibbi àjjana mu topp magam ju baax ji Cheikh Mamadou Fadal waaw Cheikh Mamadou Fadal mi nga xamante ni moo fi jëlee ràgg ak rafleg ram ak ràkkal xooloo gumba jugloo la fañ dekkil ku dee ñi ma yokk seen i saa bàyyi Serigne Mamor Mbacke mii ne ci kër gii yàlla fi yàgg téwér daal di koy topp nag nu raw nam toppoon Cheikh Mamadou Moustapha ci ay suñu Fallu la sanc Mbaraan Jeng ci la sance ak dëkkam bi mujjee sanc nag muy Touba Belal xam ngeen ni sax fa la wàcce bi liggéey Cheikh Abdou Lahad léppam baatin la ca dëggu ga ca yiw ga ca ñàkki caaxaan ga ca ak koo mën a doon bu la wax la dëgg jotee mu taxaw wax la dëgg kooku mooy Cheikh Abdou Lahad Marema Jaxate Alaaji Papa loolu nag émission bi mi ngi waaj li nga xamante saa ngi waay jeex kenn nekkeloon ci technique bi nag mooy sëñ Fallou Ndiaye di PDG Touba Djiddah 24 yéen xamal ni nag ñu ngi waat waxtaan wu rëy ci gàkkat amul ma xuréjë samedi bi ñëw ci la ñuy waxtaan ci dana àggale sëñ kooku njagee si jéey bu ci jógee dana jàll ci amul ma xuréjë bala ñaan mi ñu bëgg a waxtaane kooku mooy Baye Ahmed Diop di waaju ci Ndeye Maram Diop di fidèle auditeur Pape nag dama la jox kàddu nga tàggoo ndax li la Atou Diagne waxan boo ko waajee ne sëñ Atou li duuf ci li xaju ci li mënu ko loolu mooy sëñ Tuubaa xajul jamono sëñ Abdou Lahad bisam ñëpp war ko taxaw noonu nag maa ngi koy waaj man ci sama kër El Hadj Mor Dior Mbuub fa laa koy màggale fa laa koy taxaw fa laa dundee la alxuraan ja lépp lu ci sëñ Muntaxa di li sa ji di la ko danaa ko def ci sama kër bu soobee yàlla danaa wàcc alxuraan danaa def teraanga danaa berne ndax man dëkk bi lu ma fem ginnaaw yàlla yonte jëmmi sëñ Tuubaa Mbàkke sëñ Abdou Lahad laa ko gërëm ndax doomam moo ma jël ënd ma ci dëkk bi di ànd ak man ba ñëpp xam ma ba muy ànd ak man kenn bëggumaa gis kenn bëggumaa teg bët logé ma nourrir ma di ànd ak man fu mu jëm muy sëñ Saliou muy sëñ Abdou Lahad Mbàkke bi ni jooy ba noppeegul ko ki tax ma taaf Kaaba ga doon Safa ak Marwa du ma ko fàtte bu kon bis bi maa ngi koy dundal maa ngi ci woo ñëpp di ci woo nag ajortu moom i Kébé di ci woo aussi mën ñaan bu baax a baax a baax a baax a baax suñu tuwaay yëpp ci ñaari sëndu fata yàlla may ko fan gudd may ko wéeru kër kon Pape nuyu sama kër di saari ñëpp kontaan naa ci yéen Pape maa ngi joxe tàggoo Alaaji Mor damay nuyu sama bàjjan boobu nga wax sànq ajaratu Ndeye Marème Diop mu baax mi Alaaji Amet Diop la bàyyam tudd gàngal Amadou ma xuréje rek da melek teeñ moo ko jur gàngal Amadou ma xuréje saa xewar soxna Mbay la bàyyam tudd saa xewar soxna Mbay ak Abdoulaye soxna Mbay ak Maxtaar Ndumbi soxna Mbay mi dun soxna ñaan la seen bàyyi tudd mi dun soxna ñaan ak Abdoulaye soxna ñaan ak Maxtaar Ndumbi soxna ñaan ak barget saa xewar Fatma ku li ko du ngoy ndaw wége Diop barget ma ngoonam xel somboñ muy ku bëgg ak mbokk te xam histoire te di ko gës incha allah dinañ def waxtaan wu rëy balaa yàgg dara ci gàngal Amadou ma xuréje ak Amet Diop baayam ak Bunaama Joor maamam waaw ak Sangoone Joor ak Demba Waar Joor ak Masamba Dior waaw ak Masamba Joor Ngoone Isa ñooñu dañ def waxtaan wu rëy ci ñoom waaye comme que temps bi daf ñoo xooj damay nuyu rek mboolem koo xamante ne nii
yaa ngi bàyyi xel site bu mag bi ci dëkk bu mag bi muy Ndindy 24 di am mbégte ak contentement ndax émission bi leen rek lay jëriñ la Cheikh Massamba Diarra Mbaye waxoon ca waaye Sëriñ Tuubaa xam-xamale la tudd Cheikh Samba Diarra Mbaye dani koo xam ni xam na lii na xam ku ko xamul ma wax mu xam loo xamul day tax a xam loo ko xam day dolli xam te lii ma leen di bëgg a wax day daggi xool dëggali wax jàggali jëf ba ku ko wax jariñu fii ak fa nu jëm émission bii nag ku ko diglu jariñu fii ak fa nu jëm rek la may nuyu généralu Cheikh Mamadou Moustapha Diané muy Serigne Modou Kare Maca Touba Ndiané di nuyu Alaaji Diop soppeeb Serigne Sambay di téyër bu mag ca gaarax si daaru di ko siyaar sama xarit kooku lu mu ñëwul mu am jafe-jafe ak Alaaji Jibi Samb doomu ndeyam di nuyu Xaadim Bey borom xel comme électronique ma ca hôpital Jéemun sama xarit sama doomu ndey Serigne Sali Fall Jaxate rek la yaakaar moom rek la doyloo di nuyu ñi nga xamante ne ñooy safoo pambu géwélu Serigne Saliou Alaaji Modou Awa Jaw jàmbaari Serigne Saliou ju maa ngi koy nuyu di ko siyaar kenn du moom ci man ak Abdou Salam Dieng ak sama jëwriñ ña fay toog yëpp Alaaji Cheikh Ami Dieng jàmbaari Serigne Massamba Mbacke ji ak maam góor daar Serigne Daaru Assane Ndiaye la yaakaar ñoom ñëpp maa ngi leen di siyaar soxna Njaxat Mbacke Daaru Rahman maa ngi koy nuyu ak Serigne Cheikh waaye nag mënumaa ñàkk nuyu Serigne Cheikh Diané moom Serigne Moustapha Diané moom Serigne Modou Diané moom Serigne Abdoulaye Diané mi àndoon ak Serigne Touba su ma limee rek damay juum wala du ma matal waaye maa ngi leen nuyu di leen siyaare ak Serigne Makhtar Diop surtout Serigne Makhtar Diop cump yi Serigne Khadim Diop ak Serigne Baara Diop mu baax ma ca héliport ba maa ngi leen nuyu di leen siyaare waaye nag du ma fàtte Adjara Sodo Gueye Baye Fallou maam jaare ba ca koñ ba di sama maam di sama xarit di nuyu Serigne Cheikh Diané ak Serigne Dame ak Serigne Modou waaye du ma fàtte Alaaji Baye Niass surtout Saaxewer Fatma la daan dem waxtaan bu rëy ci maamam ku li ko du ngoy nda wégéej waaye maamam barget ma ngóonem xel somboñ ma daan def émission bu rëy ci Saaxewer Fatma sa maam Alaaji Baye Niass maa ngi lay nuyu di la siyaar ma foofa ca Touba Lansar ak Alaaji Basiru Thiam Jasaaka jàmbaari Serigne Touba ji ak soxna Boussa Sëy ma ca koñ ba waaye kenn mënta waxtaane Cheikh Abdoulaye Marema Jaxate te nuyu woo Serigne Assane Ñing Serigne Abo Ñing ak Moustapha Gaye ak Balla Dia ak ñoom Waly waa kër Alaaji Mbaye Dia yooyu nga xamante ne Alaaji Mbaye Dia di nit ku baax di ab baaxkat bu mag dëkk foofa ca koñ ba di jëf lu baax ku ëpp mooy faj ku xëy bu ndaw xëy si ko bu mag xëy si ko te daw kenn du nëbbutu kenn aajo jox mu faj ko Alaaji Mbaye Dia moom Serigne Sidi moom Cheikh Abdoulaye maa ngi koy nuyu di ko siyaare waaye su ma limee damay juum maa ngi nuyu mboolem koo xamante ni yaa ngi bëggee pambu géwélu Serigne Saliou ku ma fàtte rek yow laa jiital Abdou Aziz Sey jàmbaar ji nekk suñ koñ di fa jëf lu baax maa ngi koy nuyu di ko siyaare El Hadji Mor émission bi Cheikh Abdoulaye moo toll noonu xajut ci juróomi émission waaye kon loo xamante ne nii nag ñëpp ko bokk loo ci am mu doy te lu dul loo xamante ni li duuf ci nag yi wax nga ko sànq xajul ci cin li noonu rek lañ koy doxalee di nuyu képp koo xamante ni yaa ngi doon wéttali ko jotaay bi fii ci Ndindy 24 di leen siyaar di nuyu suñu waa kër Ajaratu Ummi Seen Ajaratu Adama Mbaye ak mboolem koo xam ne yaa ngi ci kër ga Cheikh Abdou Lahat Mbuub Serigne Saliou Mbuub Serigne Galassi Serigne Cheikh Mbaye Baye Fall maa ngi nuyu gars yu baax yëpp dañuy bëgg site bu mag bii ñëpp nanu abonné site bi daram génnul Serigne Touba léppam Serigne Touba la Alaaji Fallou Ndiaye mi yor ko Serigne Touba rek ko ñoroog Cheikh Mamadou Fadal turandoom barkeb Cheikhul Khadim na ko murid yëpp abonné ndax dañuy liggéeyal Serigne Touba kon El Hadji Mor kaddu gaa ngi noonu Alaaji Pape jërëjëf sa taxawaay rafet na lool Pape nag mi ngi leen siyaare yi ñëpp di sàkku ci yéen ñaan ngeen ñaan ko yàlla yokk xam-xamam yokk teraangam yokk xéwalam waaye nag du ma tëj ñëpp ci fàtte di tëj ñëpp ci fàtte wu ma Alaaji Abdou ñaan mi nga xay nii sëñ Maam Mor lay waaje moom lay wàllee saa soo see mun ñaan rek muy dem bu laaj fu mu jëm sëñ Maam Mor rek la jëm te war a jaay ñee sa gi mi xewal sa doomi ndey la koy wax bu sëñ Maam Mor doon fital jaar ay fasam dana daanu dana deelal lu bari kon sëñ man ñaan ñu ngi koy ñaan yàlla may ko fa nu gudd may ko wér la ba ñi mu dara sëñ Maam Mor jàppale ko taxawu ko ngir sëñ Tuubaa Mbàkke doolu taalibe ci moom yal na yàlla gën a yërëm ci yoon sëñ Maam di siyaare Xaadim sëñ Moustapha di siyaare nag njabootu sëñ Maam Mor Fallu gépp asad di siyaare Ami Mbàkke di siyaare si du Fata Mbàkke mu sëñ Fallu ak sëriñ sëñ Bamba ci dëkk bi yëpp saar si ñu koy siyaare yàlla gën a yéenem di nuyu waa diaspora bi kontaan nag ci Abdou Thiam ak ñëpp saalu ñëpp fàttewuñ kenn kon nag ba semaine prochain ñu leen di ci beneen émission ak jeneen jàmbaar waaye nag joxeete naa rendez-vous màggal gi sama kër jërë ngeen jëf